الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu di leen baalu xaqa di leen baal àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal. mu mel ne tombu tey bi day jëm ci li ñuy tuddee wéetal yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. tomb la boo xam ne bu ma yitteel la bu ma ñor la ba tax na lu bari danaa koy faral di delloosi. wéetal yàlla nekk loo xam ne tomb bu yitteel lislaam la tamit nekk loo xam ne tomb la bu yitteel borom bi subhanahu wa ta'ala muy wéetal ko. te yàlla mi nga xam ne moom lañ war a wéetal ak bëggam ñu wéetal ko tax na mu yónni ay yonente yu bari ngir ñu ñëw wan nit ñi ne leen jaamu leen yàlla te bañ koo bokkaale ak dara. wéetal yàlla mooy jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara. mu mel ne kon tomb la boo xam ne waxtu wu nekk ginnaaw waxtu wu ne yàlla ñuy digal ñi di ko jaamu te bañ koo bokkaale ak dara day mel ni ki tomb lay doon boo xam ne waxtu wu nekk dañ koy soxla. bokk yi nu xam ne wéetal yàlla mboolem yonent bu fu mas a wàcc moo njëkk doon sa mission bi nga war a dox mooy fexe ba ñi la yàlla yabal ci ñoom ñu jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara. boo demee ci alquran yàlla ma nga fay nettali yonent bu ñuy wax Aïcha wax jum waxoon ya ahlal kitaab qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'a. yéen ñi nga xam ne yàlla wàccee na ci yéen ay téere kaay leen ñu jaamu yàlla goo xam ne duñu bokkaale yàlla mi ñuy jaamu ak dara. duñu wut yàlla ju ndaw duñu wut yàlla ju mag duñu wut yàlla ju am ndey duñu wut yàlla ju am baay duñu wut yàlla joo xam ne tamit day am lu mu man am lu mu tële duñu wut yàlla joo xam ne dañu koy jox suñ len téye la ca des. dañuy wut yàlla joo xam ne kay dañ koy jox suñ lépp bàyyee ko suñ bopp. wut yàlla joo xam ne moom rek la ñuy jaamu duñu ko yamale kenn. wut yàlla joo xam ne tamit du am ndey du am baay ndax ndey ak baay wala doom wala ku amub juddu ak fu mën a juddoo loolu day firndeel manqué gu manqué. yàlla nag mat gu mat moo tax munta am ndey munta am baay munta am rak munta am mag munta am soxna munta am doom yooyu yëpp mënu ko am. kon kaay leen ñu jaamu yàlla te bañ koo bokkaal ak dara. alla na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'a waaye wala yattaxiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. kenn ci ñun bu mu jàppee kenn di ko def boroomam budul boroom bi subhanahu wa ta'ala. nga xam ne yàlla képp lañu war a jël def ko muy sunu borom bi ñuy yaakaar def ko muy sunu borom bi ñuy jaamu def ko muy sunu borom bi nga xam ne suñu lépp ci moom la aju. suñu dund suñu dee suñu xéewal suñu wér suñu tawat suñu ñàkk suñu am lépp ci yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci lay dellu. kon loolu nag day firndeel ci ne bokk na ci xew-xewi diine yi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi xew te nit ñi di ko soxla muy wéetal yàlla muy tomb bu am solo nag. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dundam gi lépp boo xoolee day mel ni ki dafa séddali ko ci ñaari xaaj bu njëkk bi day mel ni ki da doon woote rek jëm ci wéetal yàlla. beneen xaaj bi ci des li ci ëpp nag muy leeral nit ñi li ñuy tuddee atte yi nag li ñuy tuddee al ahkaam moo xam ahkaam al fiqhiyya la lu jëm ci wàllu fiqh wala atte yu jëm ci wàllu muamala bayna naas mooy jëflante bi dox ci diggante nit ñi. yooyu da ngay gis ne kon boo jàngatee l'islam ba mu jeex ñaari point la am. bi ci njëkk mooy wéetal yàlla al imaanu billahi nag daa am lu ci aju lu bari. gëm yàlla gëm malaayika yi daf cee aju
gëm yonent yi daf cee aju gëm bis penc daf cee aju gëm dogal yi moo xam bu neex la ak bu naqari daf caa aju kon loolu bu matee bu loolu lépp matee ci la ñuy mën a soog a wax ne nit ki dajale na sart yi nga xam ne mooy sart ngëm yàlla su loolu weesoo nag beneen xaaj l'islam bi ci des mooy ahkaam yi ahkaamul muamala yi moo xam jëflante sa digg ak sa borom mu yi la yàlla digal nga war ko def moo xam jëflante bi nga war a jëflante ak sa moroom yi mbindeef yépp kon tawxiid mbokk yi muy wéetal yàlla tomb la boo xam ne bu amoo am solo la te it mooy jumtukaay bi nga xam ne ci lañ mën a jaar ngir wasaare l'islam ngir bu tisaaroo dëgg ci tawxiid képp ci lañ mën a sukkandiku masalan ki nga xam ne moom daa jàppee yàlla muy ñaar kooku ngir ñu leeral ko ne ko yàlla kenn la ci tawxiid lañ mën a dellu xamal ko ne ko qul huwa allahu ahad allahu samad yàlla moom kenn la kenn juru ko xamal ko ne ko tamit wa ma min ilahin illa ilahun wahid yàlla moom amul benn buur boo xam ne mi ngi dendandoog yàlla ci nguuram bi xamal ko ne ko tamit kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram xamal ko ne ko kudul yàlla danga fiy jóge ba mu des yàlla képp moo fi des dégg nga yàlla mooy ki nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yam Cheikh Ahmadou Bamba nee woon na wa huwa qadimun ma lahu bidaya wa zu baqa'in ma lahu nihaya mooy koo xam ne amul tàmbalikaay waaye amul yemukaay teg ca ne wa zu xilaafin lil bariyati maa yàlla ku wuuteeg mbindeef yi la ci anam bépp nag anam bépp tey buñ naan la yàlla am na loxo bul jàpp mukk ne loxo mbindeef yi la loxo bi nit ñi yor déedéet buñ ne la yàlla day gis bul jàpp ne bët yi nit di xoolee ci la yàlla di gisee buñ ne la yàlla day wax bul jàpp ne waxi yàlla daa nuroog waxi doomu aadama déedéet bu ko jàpp mukk waaye dañoo wàccee wax ji yow ngir nga mën koo dégg ñu ne la waxi yàlla wala yàlla day wax yàlla day gis yàlla day dégg yooyu yëpp yàlla kuy dund la bul jàpp mukk ne dunduk yàlla daa bokk ak dunduk doomu aadama wala dunduk li yàlla sàkk kon yooyu yëpp dafay firndeel ne tawhid mooy li nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku ngir wasaare diiney lislaam te diiney lislaam mooy diine ji yàlla gërëm ndax wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu te wa huwa fi l axirati min alxaasirin yàlla wax na ci alquran ne ku jàpp jeneen diine judul lislaam man yàlla du ma ko nangu te bu ëllëgee yowmal xiyaam ci ña gën a perte ngay doon ëllëg yowmal xiyaam ab jaam dina matt baaraamam wi cax ngir rëcc lu mu xaritoo woon ak diw sàngam ëllëg yowmal xiyaam ab jaam dina rëcc lu mu xamee woon diw sàngam ngir lan coono bi mu nekkee moo ko yóbbe moo ko dugal ci lim nekk lépp ngir lan ànd ak seytaane ñuy dox ba jëm fa nga xam ne soobu leen te mooy barab bu bon ba yàlla ñu ci yàlla musal kon ñu xam ne wéetal yàlla lu am solo la mbokk yi ci ab jullit wax naa sànq ne moo tax yónente yépp yàlla yónni leen yón saa sam wax na ni man dañ maa digal ma xeex ak jaam ñi ma xeex ak nit ñi umirtu an uxaatila naasa balan xata yashhadu an la ilaha illa allah ba ñu seere ne amul benn buur bu dul yàlla su boobaa nag ñoŋal nañ seen lépp ci man seeni alal ñoŋ na seen deret ñoŋ na seeni der ñoŋ na kenn sañutu leen a def dara bu ñu xasee gëm yàlla kon gëm yàlla moom ku ko xas def na nga xam ne sa lépp mucc na ayib sa der sa alal sa deret yépp yàlla ñoŋal na ko ba nappi te yonent bi moom lu mu wax rek yàlla ko wax loo in huwa illa wahyun yuha yàlla ko wax loo loolu waxoon na ko tamit fasda bima tuumar yow xarool liñ la digal xaroo ko maanaam fexeel ba liñ la digal nga nekk ci moom itam mu nekk ca loola te lam doon woote lépp jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara ñu xam ne tamit jaamu lu dul yàlla wala ngay wut lenn looy feggal ci wetu yàlla bokkaale yàlla la wut lenn looy feggal ci wetu yàlla bokkaale yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala la wut kenn koy nuróoleeg yàlla bokkaale yàlla la wut kenn koy teg place yàlla bokkaale ak yàlla la yonente bi ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonente yépp ay ndawi yàlla lañu yàlla leen yebal ñu ñëw ci àdduna yor am mission bu ñu war a doxal xam ne jaam ñi
yàlla ci yërmande boppam mu xam ne jaam ñi aajo woon nañ ndimbal aajo woon nañ taxawu mu yabal ay yonent bu ko neexoon mu bañ ko ca fekk ndax moo ñu bind moo ñu moom dañuy bàyyi noonu rek bu ëllëgee ku def koo xam ne amoo tawfeex mu dugal la fa ko soob dégg nga ku ñàkk tawfeex itam mu yóbbu la fa ko soob loolu lépp ci coobare yàlla la waaye nag ci yërmandeem ak ndimbalam mu yabal ay yonent ñuy wàcc jamono par jamono ba ci Muhammad mi nga xam ne moo ñëw fekk doomu aadama ñor nekk ci diggu ñor ci xel ci lépp sallallahu alayhi wa sallama yàlla tajeefa yonent yépp nag maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatima annabiyin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la yàlla mujjee yónni ci ab yonent te kenn du ñëwaat ginnaawam sallallahu alayhi wa sallama kon gannaaw jaamu lu dul yàlla mooy li ñuy tuddee bokkaale yàlla te la taxoon yàlla yónni ay yonent mooy ñu jaamu yàlla te it jaamu yàlla googu ñu xam ne bokk yi lu war la ci ñun lu war la ci sharia ci lépp nag te it yellut ci ñun ñuy gàttal ñu ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala googu yellut ci ñun ñu ciy gàttal ñu ci dara fi mu ne ñu xam ne yonent yi dañoo amoon mission ci woote tawxid waaye yonent yi noonu ñu ko amee woon ñun ñi nga xam ne tamit ay jullit lañu noonu lañu amee mission ci jàllale woote boobu fexe ba woote bi gën a yaatu fexe ba woote bi nit ñi gën cee jot kenn ku ci nekk ci ñun nga xam ne am nga responsabilité ci jàllale woote bi ak ci anam boo ko mën a jàllale nag foofu danaa fi taxaw tuuti masalan nit ku nekk am nga loo man nit ku nekk am nga loo man am na koo xam ne mën naa yëkkati kàddoom di wax am na koo xam ne mën naa solu dàllam di ci dox ngir l'islam gën a yaatu wala nit ñi gën a jaamu yàlla am na koo xam ne tamit mën nay ñaan am na koo xam ne bu tëlee yooyu yëpp mën naa defar jëmbam ba ku ko gis xemmeem l'islam te boobu nag mooy tomb bi ci ëpp solo mbokk yi ab jullit li war a gën a doon yitte mooy mu defar jëmbam defar jikkoom ba nga xam ne ku dul ab jullit bu ko gisee dana xemmeem l'islam ngir jëmbam tomb bu am solo la bari na jullit ñoo xam ne la ñuy xase l'islam ñoo koy def te nee nañ ay jullit lañu ab jullit bu nekk war naa moytu loolu bu baax ginnaaw ñun dañoo am responsabilité ci yaatal woote tawhid boobu mooy wéetal yàlla googu yonent bi doon woote nit ñu baax ñëpp doon ko woote ginnaaw dañ ci am wàll la ci jiitu nag mooy ñu defar suñu jikko defar suñu jëmm defar suñuy comportement ba nga xam ne képp ku jaxasoog nun da nga bëgg l'islam jaare ko ci nun te loolu mooy liggéey bi nag kenn ku ci nekk na nga xam ne loolu yell na ci yow war na ci yow soo def jullit fexeel ba lu l'islam di tere nga di ko moytu soo def jullit fexeel ba lépp loo xam ne luy tax ngay bokkaale sa borom la nga di ko moytu soo defee loolu ba noppi nag li la yàlla digal nga nekk ca li la yàlla digal nga nekk ca boo ca nekkee képp koo xam ne yàlla dogal na xamutoon l'islam wala mu jàppe woon l'islam beneen jàppuwaay bu dul bi l'islam doon yow sa jëmm sa jikko saw melokaan dana tax moom mu gën a jàppe l'islam ci jàppin wa gën a rafet dana tax sax ba mu dem ba jaral ko mu tudd baate seere yi daal di tabbi ci biir l'islam su boobaa muy xéewalug jaam ñëpp di xéewalug mbindeef yëpp di xéewalam moom ci jëmmi boppam waaye di xéewalug ki nga xam ne moom la yàlla jaarale ci moom loolu kon nu xam ne tawhid lu ama am solo la lu mata bàyyi xel la lu bari ngëneel tamit ndax dana waral ki wootee jëmee ci tawhid yàlla dina ko yërëm ku yàlla di yërëm lay doon naka noonu tamit dana waral yàlla muccal ko ci mbugalum sawara ëllëg yomal xiyaam te li may wax nii yomb na defar sa jikko ngir propagande la l'islam ngir ñu xam ne l'islam ni la mel loolu ku koy def yaa ngi woote tawhid te ku koy def ku nekk suñ borom subhanahu wa taala dana la boole ci ñi muy jéggal ëllëg yowmal xiyaam naka noonu tamit tawhid ñu xam ne àdduna ak li ci biir boo ko boole woon wéetal yàlla moo ko gën Sëñ Tuubaa nee na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina nee na li gën ci xam-xam yi xam-xam yëpp boo leen boolee xam-xam yëpp nag la wax boo leen boolee xam-xam ba ca gën mooy xam-xam bi ñuy wax xam-xamu wéetal yàlla tawxidu rabbina ala ittifaq xam-xam boobu moo ci gën naka noonu tamit dana waral tiyaaba ju bari moom woote jëmi ci tawhid dana waral nit ki am ay tiyaaba yu bare bari dana waral tamit nit ki saa su ñaanee yàlla dina gaaw a wuyu ak ñaanam
ndax yàlla kii dox jëm ci moom da koy gàttanu di nangu say ñaan di la defal loo xam ne yow ci sa jëmmi bopp sax da ngay xam ne lii du say jëf du sa njàmbaar du sa kàttan du sa man-man waaye woote gi ngay woote jëme ci tawhid dana tax suñ borom man laa yombalal xeeti yu baax yooyu yëpp naka noonu tamit dana tax nit ki mën a sax ci siraatal mustaqim woote jëme ci tawhid dana tax nit ki mën a sax ci siraatal mustaqim ndax nit ki li muy woote woo day fekk nag mu di ko dund nag waaye di woote woo loo dundul moom loolu bariwul njariñ te jàpp naa ne nit moom lépp lu mu bëgg lépp lu muy propagandaral da ngay gis day daal di jéem a melokaan woowa boo xoolee ci jamono sax ñi ñuy tuddee ne dañuy marketingal benn entreprise dañuy fexe ba comportement yi nga xam ne moom la entreprise bi teg muy ay règlement yuy dox ca biir dañuy jéem a melowoo melokaan woowu nga xam dañ leen cay formé naka noonu tamit kiy woote jëme ci tawhid day jéem a melowoo melokaan wi nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala bëgg su boobaa kon dañuy daal di mën a wax ne moom mi ngi tegu ci kaw siraatal mustaqim naka noonu tamit dana ko yombalal lool mu mën a taxaw ci ndigalal yàlla yi waaye mën a moytandiku tere yi ñu xam ne tawhid bokk na ci li yàlla gën a sopp ci kaw suuf li yàlla gën a sopp ci kaw suuf tawhid ci la bokk boo demoon ci alxuraan laaya yi fay tegtale tawhid du xaaj du jeex tàmbalee ko ci fatiha rek alhamdulillahi rabbil alamin baatu lillahi rabbil alamin boo ko waxee te muy dëgg ci yow rek da ngay daal di yëg ne yow am nga ku la moom koo xam ne bokkul ak kenn moo la moom ci biir moom la ci biti moo sañ ci yow lu kenn sañu ci yow muy yàlla borom bi subhanahu wa taala boo nee arrahmanir rahim yaa ngi koy gën a firndeel mooy yàlla mi yor xeeti yërmande yépp ndax yërmande dañ koy séddale ñaari xaaj yërmande ji nga xam ne moom la yàlla mataleel waa adduna nga xam ne jullit bi yéefar ba ci yam bokkut ak yërmande ji nga xam ne nag moom la yàlla jagleel ay soppeem ëllëg yawmal xiyaam mooy arrahmanir rahim looy gën di jàll di gën a wéral maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow rek yow yàlla yow képp yow dong bokkoo ko kenn yow rek lañuy dimbali yow lañuy jaamu yow rek lañuy dimbali ko sakkuñ kenn ci ndimbal ci moom ku dul yow yàlla kon da ngay yëg ne tawhid mooy lépp daanaka alxuraan boo ko xaajoon sax ñeenti xaaj da nga naan ñetti xaaj yi ci tawhid la jëm boo ko settantale dëgg-dëgg kon mbokk yi tawhid lu ama am solo la lu mat a bàyyi xel la jullit bu nekk war naa sàmmoonteeg moom bu baax a baax fexe ba lépp luy tax nit ñi gën a mën a wéetal yàlla ab jullit fexe ba nekk ca loola lépp luy tax nit ñi di bokkaale yàlla jullit ñi di ko sori yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami'i al-muslimin alhamdulillahi karim zil minan ala siqayi bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zil minan ala siqayi bi furudin wa sunan